leen sant ci taxawaay rafet na ci lu baax rek leen jëndee ci lañ leen ci sa loolu rek mooy seen wareef yéen buñ ko bàyyi woon fépp wàccu leen ci ngeen ko yokk waaye wàññi leen yàlla leen ci yàlla kàttanal te saxal leen ci loolu rek mooy li am solo jëf loolu xam naa kon ñu àgg ci kii sax wax nañ ci baax a baax waaw seen mais ñaan rek suñu kanam amiin dégg nañ bu baax amiin nga taxawoo seen xel yi ñoom it sama xol seet na ci ndax ñu taxaw ñun noonu dañuy laaj mag ñi di taxaw féete leen ñun seen bàyyi féete yëpp nañ ne leen taxaw na yàlla kàtt na yaakaar ci moom lépp rek taxawaay sant nañ ci bu baax a baax sëriñ Cheikh mi ku baax la ku ko jàpp la sëriñ Tuubaa tax wax nga ko léegi rek seen yaari maam ñoo daje ci keppaaru Sëriñ Bamba waaye loolu ñu ngi koy dundal di ko dundee wa tarakallaahu kon yàlla yeggale yéen yi barke Seexul Xadim ne bisu suñu Daaru Asan Njaay ñaar fukkeelu fan ci mois de janvier bu jotee fa lay yendu ci baasam ba fa lay yendu wéttali ko ci jotaay ba te xam naa dara ndax ren fa la ma fekk bu fa yendu du fa yendu xooli kese day ànd ak moom ci jëf ji ak ñaan yi ak yéene yi kon yàlla na ko yàlla jàppandal di santam bokki taalibe bi ak si léegi teew léegi sa kanam dikk tam siyaare ak seen siyaare ñoom tam ñu ngeen ñaan sa borom dafa leen tawfeex darajee Cheikhul Khadim sëñ Fall nag day sëñ Fall moo xam sëñ Fall ñëpp a ko bokk asamaan nag kenn toppal ma xol jikkoom akub juddoom may na ko lu ne ci ngaabu tey wax naa ne ci la bokk na am ci deret waaye jikko boppam ji rek bu doon jikko jooju rek may na ko lu ne tey jii may na ko mbooloo mu bari may ko gan may ko nit ndax nite gi kon ngi ñaan yàlla sa borom guddal sa fan loo ndaam wér sa ci darajee Cheikhul Khadim li leen moo doon kàddu yi xam naa kàddu gi noo bett nag ba waaw mbooloo mi Serigne Fallou dani mi ngi nuyoo bu baax di waxaat alhamdulilahi rabbil alamin yàlla su borom mi defal tawfeex nag nu fekkal waa bis tey bii kon jan ak cant bu baax loolu moo waral alhamdulilahi rabbil alamin ji sant yàlla su borom subhanahu wa taala waaye nag bu sant yàlla ba noppi nag del si waat nag di jaajëfal Sëriñ Tuubaa Seexuna Ahmadou Bamba mi nga xam ne de bis bii tey ci moom rek la bàyyi ko jaaraan ca sunu jàmbaar ja mu Cheikh Modou Fadal Mbacké mu andi ndigal li joxe bis bi ñaan ci ba tey tax bis bi tey jii mu àgg fi mu yegg nii ak ni mel kon loolu ak cant yàlla mënu koo weesu di sant nag bu baax Sëriñ Fallou ne sant ak mboolem mbokk yi mu ko àndal yëpp nee na li ma wax léegi rek fi ma daanele ne fee tàmbalee kàddoom muy jëm yu baax yii suñu borom boole leen fi tey ci jataay bi li ci jël sëñ Mahamadan Mbacké moom sëñ Moustapha moom sëñ Massamba Mbacké bàccanta ceebo mi ngi ci biir toog sëriñ Bada Jenn di sëtub maam Cheikh Issa doomi Cheikh Bassirou Jenn borom xay mbeer di doomi sëñ Bassirou Jenn ca xay mbeer gis na lépp mi ngi ci biir sëñ maam Cheikh Ndiaye mii nag di sëtub sunu maam Sëriñ Daaru Asan Ndiaye daa bokk ci sunu njaboot
ndax li tax loolu. nee sëñ Fallou ne tax ma wax loolu. yàlla dafa dogal. yàlla dafa dogal. mu takkoo ak sunu. mu takkoo ak sunu. njaboot. ak sunu njabootu bopp. di sama taaw. di taawam. di bàyyi Cheikh Lo mi. di bàyyi Cheikh Lo mi di doomam. mu dëppee ko sama waajur. mu dëppee ko sama waajur wa. mu taxaw moom lool mu taxaw moom lool jàppal ko boppam nu jàppante ñoom ñaar. ak mbaaxam rek. te mbaaxam rek. ak woyefam. ak woyefam. moo tax mu mën a ànd ak moom. moo tax mu mën a ànd ak moom ci loolu. ndax kilifaama de. waaye wanu ko benn yoon. waaye nag wanu ko benn yoon de. ndax fii de. ndax fii de. diiru ba leen suñu borom boole ak léegi. diiru ba leen suñu borom boole ba léegi. lu yëngu ci bàyyi Cheikh. lépp lu yëngu ci bàyyi Cheikh Lo. moo fiy njëkk. moo fiy jëkk. moo ciy mujj. moo ciy mujj. te loolu. te loolu. ak woyefam. ak woyefam. ak baaxam. ak baaxam. rek moo ko waral. moo ko waral. tey jii seere saa ngi nii mi ngi nii. tey jii seere saa ngi nii sëñ maam Cheikh gi toog nii. te kenn ku ne xam na. ay yitteem. ay xat-xatam. ak xat-xati jamono yi ko jot. aajowoo ko nit ñi aajowoo. aajowoo ko nit ñi aajowoo. waaye tey dafa jël lépp tey. teg ko. wuy si ko. ànd ak moom bis bi. ànd ak moom bis bi. sëñ maam Cheikh maa ngi lay sant. sëñ maam Cheikh sëriñ Fallou lee mi ngi lay sant bu baax. maa ngi lay gërëm. nee mi ngi lay gërëm. maa ngi lay ñaanal ci barkeb. mi ngi lay ñaanal ci barkeb. sunu maam Cheikh Ibrahima. sunu maam Cheikh Ibrahima Lo sunu jàmbar ja. sunu maam Cheikh Darou Assane. li ñaan ci barkeb sunu maam sunu Darou Assane Ndiaye. sunu borom gën leen a jàppale. gën a dëgër seen diggante. ma lépp lu ngeen yéene. ngeen mën ko motu leen ko bëggee. ci barkeb si mi ci barkeb bis bi tam. di sant baax na mbokk yi. di sant nag mbokk yi toog mbokki taalibe yi. ñoom lañ fekk ni daje fekk ñoom nu teew di siyaare. kii toog. di sëñ Abdou Diop. di sëñ Abdou Diop. di njaboot ci kër gi. nekk njaboot ci kër gi. àndoon ak sëriñ bi. àndoon ak sëriñ bi di liggéey. ba sëriñ bi làqu. ba sëriñ bi làqu ko. mu yëkkati léppam. mu yëkkati léppam. tegaat ko ci suñuy loxo. tegaat suñu loxo ànd ak ñun fas yéene konte liggéey bi ci suñu jëmm ji. ànd ak njabootam. ñépp teew si. te kenn ku ne xam ne fi mu doon liggéey coono la li ciy coono moom Abdou Diop ci la nekk. barki démb la jógee bitim réew. ndax barki démb la bàyyi ko bitim réew ñibbi si Sénégal. li muy xat-xat. néewul naa dallu. dafa jàpp leen bàyyi lépp da koo. daa bàyyi lam jàppoon lépp. ñëw teew si ci bis bi. ànd ko ak nun te loolu. yéene si Abdou Diop. ak pasam. akub taalibeem. moom rek ko waral. man ne maa sëriñ bi ñoo àndoon loolu liggéey bi jeex na. kon sëñ Fallou mii. am nu mu doxee wala am fu mu yem. am ndoxe ba am fu mu yem nañ doxee ko man. waaye fu mu tegoon sëriñ bi rek. jàpp naa ne sax fi ma teg sax. jàpp naa ne fi ma teg man sëñ Fallou Lo jàpp naa ne moo gën a kaay fi mu tegoon sëriñ booy xool. kon sëñ Abdou Diop sëriñ bi ne mi ngi lay sant ni ngi lay gërëm. di la gën a ñaanal bu baax. yaag soxna yëpp. soxna Fass Cissé. soxna Adja Oumy. ak xarit yi nga àndal lépp délégation bi. sëriñ Fallou ne xolam seet na guy. xolam seet na ne seet na lay waxaat. ne ni nga ko jàppoo saa su ne. waxtu woo ñibbisee tukki ci Sénégal. moo fanaanee sa kër. ñaari fan ñetteel ba. ñëw nga ngaabu. andi siyaaram. waxtaan ak sëriñ bi. doole delluwaat. loolu nag. pas-pas. ak bëgg nit. akuk taalibe. mënta weesu loolu. kon jërëjëf sëñ Abdou Diop. jërëjëf. di sant mbokki boppam yi nga xam ni. ñoo bàyyi ko Daara Jolof. mbokk ci waa kër maam Samba Laobé Ndiaye. ñu ñaanal yàlla bu baax xalifa ba. sëñ Moustapha Ndiaye. sunu borom yàggal ko jamono lool. ak kanamu njaboot gi. ci barkeb sëriñ bi. ndax njaboot gi ñëpp a ngi nii toog. ñoom ñi nga xam ne. ñoom ñi nga xam ni. ñooy waajuru soxna maam Jaara mi. ñooy waajur soxna maam Jaara mi nga xam ni. daa bokk njaboot gi ne ci kër gi liggéeyal yàlla. ñoom ñëpp teew si wuy si soxna maam Jaara. kon loolu soxna ji. ñu ngi leen ciy sant. soxna maam. yow mi xam yaay waajur. ànd ak njaboot gi yëpp. ñu ngi leen sant leen ci gërëm. leen ci wuy si gi. ci wuy si ñëpp nag. sëñ Xaadim Faala nga ne. ak sëñ Moussa Ndiaye. ñoom ñëpp bàyyi ko Daara Jolof. te dara ko lu bis bi nag. loolu nag rëy ci ñun lool. lu sedd suñu xol ngoog. kon ñu ngi leen sant bu baax. te di leen gërëm. danaa ku lim juum. waaye sant nañ ñëpp. sëñ Bay Juuf a ngi toog. bàyyi ko. sa dëkku maam bu sell ba. muy dëkku sëñ Daaru Asan Njaay. fii ci Bawol. kon moom tam fa la bàyyi ko. kenn ku ne xam ko. kon nag jërëjëf. sant nañ ñëpp. sant nañ ñëpp. suñu xol sedd na. jërëjëf. jërëjëf. jërëjëf.
lii mooy kàddu yi kon nag jërë ngeen jëf tarkal la loolu daam jërëjëf ne li booy yàlla ko yàlla saafara ci barke bis bi bis bi mën na lépp attan na lépp lotu ci dara Alaaji Fall Mbacke am na loo xam ne nee na bis bi la boo xam ni amul aju jum lot ci faj ko ku ci feeñ dootu nëbb ba mukk àdduna ak àllaaxira ndok ku fi teew ci dëkk bii saram araam na soor Alaaji Fall ko wax sa aajo faju na kon noonu waxi kenn sëñ Fallum suñ taa koo xam ne sëñ Fall ku ne wax na ni ku dëbb du boobu borom la ku fi teew muy aajo muy yitte lu mën a doon rek na ko fas yóbbaale ren ba di déwén nga xam ne ñëwul nga ngaabu boo ñëwee ngaabu boo delloo wute na loolu rek moo ne kàddu yi loolu daam jërëjëf loo jërëjëf day baat bu gàtt waaye li mu gàtt gu ci fu doo ko dégg loolu nu ngi ñaan soo fan yàlla gudd ku baax nga kilifa gu neex taxawal nga sëñ maam Cheikh li ma neex ci sëñ Fallou Lo dafa boole xam ak xàmmee ak ràññale jàpp ji lu bàyyee gi nii jenn jikko la yor li gars yi naan ciment la benn lay tooyee moo ko dal benn melkat la yor ni mel ni la mel jikko picc mi nag tool moo dal sëñ Fallou lu mu yàgg-yàgg ci biir ndebin moom tool du ko tay weex Alaaji Fallou lii ko dal kon loo ndaam yàlla na yàlla su borom guddal sa fan jàpp naa màggal gi yàgg naa fi ay at waaye lu mu xat-xat ku la jox loxo boo dikkee ak lu mën xew jàmm di nga maslaa ak moom bàyyi ko xel yëgal ni ko xam naa ni ñëw nga lii nag mooy yëf mu nag màggal lii may woote kon daal fatara kalaaw loo ndaam yàlla nga gudd fan yetti mii nii nag miin naa ko ci moom maslaa masala ak musle boo ñëwee dem maslaa ak yow booy dem dina la masal dara boo ko laajee ci masala ma tontu la mi ngi nii lii nag moo ko fi bàyyi demul dikkul demul caabi yooyu laaju ci dugub xong ji foogul bunt yi demul ci ministère yi wutul kenn seetul kenn alal sëñ Tuubaa rek mu taalibe yi moom nag moo ko ñor lii ko bàyyi ngaabu yàlla nga fi yàgg barka bon Tuubaa waaw sëñ maam Cheikh nee na sa xel dal di nga yàgg dina wér ndax ñeen li ma wax nee na wax naa ko waaye nee ñi ma ko waxee ko ñii xamee ñii bàyyi ko daara Jolof fu na waaye xëf fa xëfa jikko la may loolu jërëjëf Mbàkke sëñ dan jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp ci bis bu tedd bi di nuyu sunu sëriñ bi nga xam muy sëñ Fallou ak mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo na àndal jóge ba Touba Ngomen di ziyaara bu baax a baax xam ne lépp luñ fi ñaan rek ci bis bi ñaan suñu borom nangu ko ci barke sëñ Fallou turandoom ñu ngi ziyaar bu baax a baax di ziyaar mbokki taalibe yëpp xam ni kàddu yi rëy na ci ñun lool waaye ndigal la ñu sant sëñ Fallou bu baax a baax xam ni mooy sunu kilifa waaye dañuy nemme ko fu nu toll kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal yàlla bis bi lépp lu mu ci naar rek suñu borom defal ko ci barke sëriñ Fallou ñu ngi sant mbokki taalib yi nga xam ni bu leen yëkkatee lépp lu leen di rek ñu ànd ci ak ñun seen woyafte kon ñu ngi sant bu baax a baax xol bi fees na nga xam ni boo gisee ñu waxee rek nga xam ni xol bu sedd moo koy waral waaye ñu ngi koy sant di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci yoonu Serigne Touba rek suñu borom defal ko lu kawe njortam ci barke Serigne Fallou turandoom waaw nga xam ni kilifa gu oyof la dañuy nemmi ko fu nu toll waaw ñu ngi koy sant bu baax a baax jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah seen taxawaay ñu leen sant bu baax seen taxawaay ak seen pas-pas waaw ndax cant gi li ko waral mooy da ngeen Cees nekk ci waar wi naka jekk jamono bu nekk at mu ne ngeen def ko nii ngeen ko defee ren nu ngeen ko baaxoo di ko defee kon nag alhamdulilah rabbil alamin ren bi ñu ko fekkee waatee toogaat fii tey di ko def sant nañ leen bu baax seen addiye ji am naag pas-pas sedd na suñu xol kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax cant gi nag su ma tuddee Modou mi di seen jëwriñ rek yéen ñëpp ci fare ngomeen kon kenn dis kon tudd naa leen di leen ñëpp kenn ku ci nekkit fa nga ca ne ci tool bi yor sa bopp du ca bay dara romp mu ci
lépp mu ma koy wax ci seen i wax ak seen i jëf ak seen i lépp mi ngi agsi kon ma sant naa leen gërëm naa leen maa ngi leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen tawfeex te yokk seen i xéewal bu baax a baax kenn ku ci nekk pas-pas bi nga am parce que yéenee jëfe ci liggéeyu sëriñ bi suñu borom kàttanal la te dooleel la ca xéewaleel la ca ba nga mën caa def loolee lu kawe sa njort kenn ànd lépp ci barkeb Cheikh Ibrahima Lo sunu xol sedd na bu baax a baax a baax wax di yàlla sunu kent ci yéen daal lott nañ ci waaye nag jërë ngeen jëf yàlla nañ ko teew ay déwén déwén ay déwén déwén ay déwén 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 barke Cheikh Ibrahima Lo ngaaw la mooy li jafe waaye yéen moom fa ngeen wootee ngir seen jëmmi maam Sëñ Tuubaa mi sanjul dëkk bi jox ko tur wi moom war nañoo ñëw ci loolu moom kon lu xew yi ak yitte yu bari ak lu xat-xatit bu toon ak yitte suñu bàjjen yee ca Mbàkke Bool doomi Cheikh Ibra Fall ñu koy wax soxna Picc Fall ñu koy wax soxna Mariama kon fii lañ doon njëkkee yéen doog yéen ba jant suñu doog a dellu ndax Daaru Xafo moom Saliou Fall ak fii benn lañ daanaka distance bu sorente bu ñuy wax amu fi kenn ci yéen muy Abdou Salam Loor ci Al Azhar ay jamono ñoo bokkoon di jàngale ci école nekk ay professeur kon loo bés bi jéggalu gi mooy yeex gee ñëw waaye dañoo jàpp ne dañoo waroon a njëkk mujj fi tey lu fi neen ñoo ko far a def am jaare mi nga xam ne lépp mooy yow sa lépp mooy moom daanaka sunu ñëw ci dëkk bi ci moom la doore ndax lañu wax affaire assurance da ciy yëngu ma xamee léegi suñu oto bi man loolu sax mosuma koo xam xaw ma ne assurance bu jeexee dañ lay woo ne la jeex na moo may woo ma ne lu xew mu ne ma ay diw ma ne waaw mu ne assurance bi dafa ay fan yu ni wa ci des moo cay taxaw moo ko ñu wax Ousmane Ndiir benn xaritam ci wàllu métier mi ba defal ma lépp ma ñëw doo ko joxe la may joxe kon aw xewam tuuti wut fi ñun comme lu mu xew ci moom wala mu tax ci moom rek war nañ caa bokk ba ñu xàmmee ñu fes ci di jéggisu nag yeex gee xàmmee ak yeex gi gisee waaye incha allah loolu mu jeex na moom danaa jël sa numéro danaa lay woo di sàkkoor nga ñëw daaru di ma seet si yooyu itam loo xew leen ma yëg lu ma xew leen nga yëg moom daal jëmmi weer wi nga xam ne moom lañ génne muy weeru koor ak barke bi weeru kor yi wi ñu dugg lépp lu ci jàmm ak xiiwal rek na ko bijji indi ko seen bés bu tedd bii ngeen yàgg fi te wér di ñaari taalibe yi nag ndax donga yet bu sëñ bi amee doole ci saayir mooma kon nag bu ko defee baatin bi la leen yoral waaye saayir sa ñoom ñooñu ko yoral kon Cheikhul Khadim léppam mot naa teew te lii lépp sëñ Tuubaa la kon daal door ko ci jàmm àggale ko ci jàmm ànd ak wér ak xiiwal ak sutura su yaatu njaboot yàgg seen loxo jërëjëf loo wasalaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax dalal ci jàmm di am mbégte lool ci sa teewaay bi nga teew ci sunu bis bi nga xam ne nun noo ko bokk waaw ndax kenn ku ne xam na ne sa maam Saliou Fall ak sunu maam Cheikh Ibrahima Lo ngaaw bu yàlla dogal na noo bokk li nu bokkoon lépp li nu bokkoon nag suñ ko waxee mooy Serigne Touba Xaadim Rasul ginnaaw bu bokk deret gi jàllee ak Cheikh Ibra kon loolu day lu am solo yàlla sunu borom boole leen nu bokkaat it benn gox boo xam ne fi leen ne maam Saliou Fall sañ ci Daaru Xafoor Cheikh Ibrahima Lo sañ ci fii ci Ngaabu nga xam ne soo xoolee diggante su gàtt la kon bokk gi am na dëkkandoo gi am na waaye bi loolu lépp di amit dafa nekkoon muy yu rafet yoo xam ne ci lu ñuy mën a dégg ñu koy nettali ci histoire ak gëstu rek ci diggante sun maam Saliou Fall moom yi ak sun maam Cheikh Ibrahima Lo Ngaabu daf lay lu bari lu mu daan wax ci ne ñoom day gis nañ ne ci gox bi nga xam ne tund bi nga xam ne ñoo fi ne yàlla dogal ñu nekkoon fi ak sëriñ Modou Moustapha ndax sëriñ Modou Moustapha ngi sanc fii di Daaru Naxim maam Saliou Fall sanc Daaru Xafoor Cheikh Ibrahima Lo ko ngeen nekk Ngaabu kon day mel ne ñoom ñoo seq tund wi waaye ñu bari ci ñi nga xamante ñooy kilifa yi bàyyi woon nañ xel ci maam Saliou Fall ci ay kéemtaanam ak may gu ko sunu borom mayoon
ne net li benn xis sa wax na ni am na bis taalibe yi nga xamante ni ñoom la ko suñu borom joxoon muy àndoon ak ñoom tan doon ay jinne ndax jinne yi moom ni doomu aadama yi amee noonu la jinne yi amee wa maa xalaqtul jinne wal insa illa liya'budun kon ni yàlla binde jinne noonu la binde doomu aadama ñun ñëpp nañu ànd am na jullit am na du jullit loolu suñu borom dogal na ko kon ñoom ni amee woon taalibe yi nii noonu la amee woon taalibe yi jinne sun maam Cheikh Ibrahima Lour yàlla su loolu defaral ko tawfeex joo xam ne loolu daf ko bari la woon lool wax na ne am na benn taalibe maam Saliou boo xam ne dafa mos a jekki-jekk mel ne lu gàddaay ci jinne yi bi ko maam Saliou Fall di xañtu fii la ko fekk Cheikh Ibrahima Lour fii la ko jël see delloo war ko daal ko foofu kuy jinne la woon ku yàlla ku suñu borom mayoon la ci fànn googu kon loolu yu yàgg la yoo xam ne ay kéemtaan la yoo xam ne lu mat a am lu mat a toppatoo la sëñ Fallou nag bég na lool ci lii nga ñu defal teraanga ji nga ñu lebal tey te jaarale ko ci sunu njaboot di suñu soxna maam jaara ndax nii nga wax rek noonu rek la demee waaye wax di yàlla lii tamit fas nañ yéene jàppale bu baax a baax ndax lii dangaa baax ci woyof waaye ñun ñoo ko war a def ndax yaay sunu mag ndax sa wayjur wa sëriñ Daam Fall ak sama wayjur jaxasoo woon na lool mun xam naa ci sëñ bi wax na bi muy nekk nja di fa jàng alxuraan booba jamono déegul nii am na bayum daan seet la waaw kon loolu am solo la Fall jërëjëf li yàlla da nga nu ubbil bunt may jéggalu ci nag ñi jiitu gi mu ma jiitu parce que naa yéen nag insha allahu rabbi na sa xel dal dan ko jàpp dan ko dox dan ko wax ca dan la jàpp baax a baax a baax ndax yii wax di yàlla yu yàgg la yu am solo kon nag jërëjëf Fall sama xol sedd na baaxit nag ci li nga def bég naa ci lool Fall jërëjëf Fall di sant bokk taalibe yi sa njaboot gi nga àndal rakk yi ak taalibe yi yëpp ñoom itam ñu leen sant di ci bég lool nag ñu ñaan ci barkeb suñu maam Saliou Cheikh Ibrahima Lour suñu moom defal ñu tawfeex yu kawe suñu jort ci barkeb sëriñ bi jërëjëf Fall bég nañ lool jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah bisimilah sëñ bi mën nga a kecc waaw bisimilah sëñ bi bisimilah alhamdulilah jëwriñ ñu ngi lay ziara bu baax a baax di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Mbacké xalifatul am di taayifatul muridiyya di ko ñaanal jàmm ak tawfeex niki noonu moom la ñuy ñaanal suñu am di xadi xalifa Baye Fall yi suñu borom defal ko jàmm yàlla na suñu borom defal jàmm ñun taalibe yëpp taalibe murid yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di wax ne laaj bi am na solo lool macha allah waañ moom da di loo xam ne ku ne màggal ne waañ ndax waañ daa doon loo xamante ni ku tudd màggal rek tudd bernde ndax ay mbokki taalibe ku leen dajale war leen a bernde loolu moo sabab waar wi ñu am ci ndigal nag ci ndigalul Serigne Fallilou Lo moom Serigne Cheikh Ro moom moo ñu jox ndigal ci daare Nuuru daare ni tënk di waañ ñu ci nab nabi nag ñoo ñu àndal waa Nuuru daare ni gépp góor ak jigéen mag ak ndaw góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi ciy góorgóorlu ñoom ñëpp wax dëgg yàlla waañ wi nag moom coono yi bëri na waaye lépp ay coono yi bànneex la ndax gaa yi àndoon nañ ko loo leen digal ñu def loo leen tere ñu bàyyi kon nag ñu ngi sant bu baax a baax ci àndandoo bi ak ndigal li nga xam ne nangu nañ ko te di ko jëfee wasalaamaaleykum wa rahmatulah. waaw kay murid jërëjëf wax nga dëgg waa màggal moom ku ko wax wàccaay ndax murid moom ku ko xam ne rek lépp lu muy yëngu lu muy waajal lay doon ba tax na màggal gi dañ koo date jàpp ko ci ñaar fukki fani korite mu doon màggal goo xamante ni ci kilifa la jóge tàbb si ñu di ko màggal nag mu doon ñaar fukki fani korite kon nag màggal gi faaw ñu ànd di ko màggal rek comme ni ko murid yëpp di defee ñu ciy sant bu baax a baax suñu borom taw feexe gu ñu taw feexel bañ mañ koo fekke ay ati at di ci sant bu baax a baax wàccaay wi nag weesuwul daare Nuuru daare ni mànkoo
ànd di sas seeni sas bu waxtu wi tollee fii buñ ci jigee rek dañuy daal di sas ay sas yoo xam ne dañ koy waajal ngir déwén murit yëpp di ci joxe ku am saw ñaar téeméer joxe ku am saw ñeent téeméer joxe ku am saw junni joxe loolee nag moom lañuy dajale ba mën a def lii lépp ndax danañ fi togg ay añ yu am solo danañ fi togg ay reer yu am solo danañ fi amal ay xeet yu naan ak yu ni mel te loolu yëpp murit yi ñoo koy génne seen poos nee nag wàccaa yi noonu rek lañ koy defee jaajëf ah ndeysaan waaw ndeysaan loolu de moom laaj bu may sawar la jëwrin ndax sëñ Fallou moom day doon loo koo xamante ni xam naa ci moom xawma ci moom la Cheikh Ibra Fall waxoon ci sëñ Touba rek laa ciy wax Cheikh Ibra Fall dane woon sëñ Touba maanaam mii mel ne garab goo xam ne si ndax da cee ñàpp boo laajoon si ndax ba lu mu xam ca garab ga fam ñàpp rek la xam waaye la ko wër lépp xamu ci dara sëñ Fallou noonu la mel ci ñun maanaam sëriñ la boo xam ne ku oyof la ku am yitte la ku yëg nit la ku baax la te it ku oyof la lii may wax waa Nour daare nii gépp mën nañ koo seede murit boo ci waxal mu ne la ni ma def jàpp na ne ni la sëriñ bi def defu ko kenn ci murit yi te noonu la mel ak ñëpp kon kooku moom wax ci moom daf ñuy jafe lool mi ngi ñuy ñaanal mi ngi ñuy toppatoo mi ngi ñuy tatagal mi ngi ñuy yërëm mi ngi ñuy defal lépp lu ab sëriñ war a defal taalibeem ñun kay ñoo des ci liñ ko war a liggéeyal ñuy ñaan suñu borom guddal fanam ñu te wéral ko ñun taalibee suñu borom guddal suñu fan te wéral ñu ba liñ ko yéene liggéeyal ñu liggéeyal ko jaajëfati waaw kay waaw loolu tamit dina ci am solo soññee yi rek mooy sama mbokk taalibe yi ñu ma ko bokkal ñëpp ñoom laay wax dama leen di sant njëkk di leen gërëm waaye aussi di leen ñaanal sama borom yokku leen ci biir ak ci biti defal leen doolay poos ndax xam naa ne waa Daaru Nuuru Daare ni moom buñ amee doolay poos li ma bëgg ci daara ji dina am te ñoom li ma bëgg ñoo ma ko gën a bëgg kon kàddu soññee yi foofu rek lay tege di leen wax nag ñu waajal déwén incha allah comme niñ defee ren bu ko defee ñu fexe déwén faw xa ren incha allah loolu rek mooy kàddu soññee yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah nuyoo bi Serigne Fallou mi nga xam ne moom lañ ñëw ziare ko ci bis bi ak kilifa yi ñu fekk yëpp sëñ Ibra ñu ngi lay ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay tey nag dañuy ñëw di baaxantel rek loo xam ne bi ñu fi jiitu na sunu yor mairie bi ndax dañ fi doom di fi mag di fi lépp nga xam ne saa bu bis bi masaa ñëw rek nii lañ ko doon defee muy dox ba sunu borom def ñuy meeru dëkk bi aussi ñu ñëwaat di ziyaare di bokk ak ñoom bis bi di leen ñaanal di ci sàkku ñaan ndax xam nañ bis bi ni mu toll ak li ci nit bëgg fas ko ci sunu borom mun na ko def kon du ñu def li di ziyaare sëñ Galas bu baax di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi kattanal ko fi ba mu yàgg a màggal bis bi ñu bokk ko mu ñaanal ñu te mission bi nga xam ne moom lañ yor sunu borom dimbale ñu ci ba ñu am ci réussir li ñu ci bëggaat fi ñu ko bëgg a yóbbu ñu àggale ko ñu ngi koy jox nuyoo nag population Dalanga bu yëpp rawatina ak délégation bi nga xam ne moom la ñu àndal di ay conseillers ak ñoo xam ne dañuy jàppale ci liggéey bi jërëjëf macha allah. maa ngi leen di nuyu bu baax di am mbégte lool ci teewaay bi nga xam ne monsieur le maire teew na fi ànd ak délégation bu mat mboolem ñi nga xam ne ñoom la séqal liggéey bi ñëpp monsieur le maire Demba Diouf ànd na ak ñoom jiite ko ñëw teew si ci bis bi te loolu ci lu ko jiitu rek ay teraangaam ñoo fi jiitu ndax barki démb rek yónnee na fi délégation bu am solo Abdou Karim Ndiaye mii jiite ko ñu indi fi ay xéewal yoo xam ne lépp bis bi rek ko waral kon loolu daanaka rek mat na sëkk
waaye ci xërëm ak mbaaxam ak fonk gum fonk ay kilifaam day faral di wax ne dama koy dégg mu koy faral di wax ne man day dëgg la cër bi mi ngi ci man waaye nag ab taalibe bi rekk laa kàddu googu nag da koo donn ndax da koo donn ci sunu way jur nga xam ne mooy way juróom di Baye Moussa Malaw ku ko xam ci ay jamono xam ne ba Moussa toog di wax loolu rek la daan wax loolu nag moom mooy kàllaama googu nag da koo jël ci way juróom Baye Moussa ak taalibe rek bu set wecc moom lay doxe bi mu agsee léegi rek nuyoo fii la sukk toog ndigal la tax mu toog fee mu toog te loolu lépp ak taalibe rek ko waral waaye dama ko fay faral di wax ni dama ko wax monsieur le préfet Khadim Anne bi muy njëkk a ñëw fii di jël fonction ñu andi ko fii keroog daf fi tombé ak màggalu Mbàkke Kajoor cérémonie officielle Mbàkke Kajoor ak màggalu Cheikh Ibrahima Mbàkke moom Sëñ Tuubaa nu daje fa ñu jox ko cër ma ne ko Khadim yàlla mooy joxe mooy fal nit yàlla mooy joxe cër ca sunu borom kum cëral da nga koy nangu ñëpp xam na ne taalibe nga waaye nag so am na foo xam ne boo fa teewee ñu jox la digal suñu la joxoon digal sax cër ba yàlla suñu joxoon ndax yàlla suñu borom moom jiitu na juddu bi rawatina cëri àddina yi nguur la te nguur yàlla suñu borom moo ko soo demee ci alxuraan ne xuli allahumma maalikal mulki tu'til mulka man tazaa kon loolu cëru suñu borom la kon nag moom xam na loolu yëpp nag waaye teewul taalibe gi mu juddóor mu jeex ci moom rek moom lay doxe kon monsieur le maire Demba maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm ci gàttal xam naa ne wax dëgg yàlla it tey bari na waaye li nga def nii lu sedd suñu xol la ni ngi lay sant ca di la ñaanal dama koy faral di wax toujours na ñun moom li ñuy wax mooy yeex a jot ci yow la ñuy def moom la ñuy rëccu waaye rëccu wu ñu doon jote ci yow te loolu duy wax rek ay jëf la waxuñ ko ngir bëggul la neexit nag waaw dañ koy wax loo ngir loo jëf ndax kenn ku ne gis na ko ba ki dem maa ngi ko nekk waxtaan ak kilifa gu mag ci état bi jógee Ndakaaru ñëw fi ak si seet si woon ma keroog bi ñëwee baag si bi ñu ne ma wax naa ko ma ne ko monsieur le maire ma ne ko yoon wi nga jaar ba ñëw ak sama kër waaw ma ne ko moo ko fi def xanaa kon loolu kon doy na seere kon doy na seere waaw te kilifa gu mag la moom xam na leen ko xam na ko kon dañ la ñaan nga gën a góorgóorlu ba fi ngay bëgg a yóbbu askan wi nga yóbbu ko waaye suñu xol sedd na ci yow jërëjëf Diouf sant nañ la baax gërëm nañ la jërëjëf Abdou Karim ñu ngi leen sant yéen ñëpp nag sant nañ ñëpp jërë ngeen jëf sëriñ jërëjëf loo jërë ngeen jëf sant nañ leen ñëpp rek jërë ngeen jëf jërëjëf suñu xol sedd na baax jërëjëf jërëjëf man baax muy ku baax di ku yaatu di ku laabiir di ku bëgg lu baax di ko xam ni it mboolem yéene yu waajur yi amoon ci tund wi daan ko doxal ci diggante li fi nekkoon ci ay mbokk moom mi ca loola rek la nekk xam nañ ni bu waajur yi dellu si waatoon jamono du soppiwaat aw doxinam ndax fa waajur yi tegoon seen tànkam rek fa waajur yi tegoon seeni tànk rek foofu rek la teg ab tànkam waaw di ko baax di ko laabir nga xam ne nii ñu teewee ci bis bi màggalu Dendé gi nga xam ni it yàlla dogal ñu nekk ci tund wi at mu jot noonu la ciy teewee kon kooku li ma wax léegi ne mu ngi feddali kóllëre mu ngi dundal la waajur yi doon dundal loolu lu dëgg la ci moom waaye yàlla day def ñun suñu jotaay mooy man ak moom saa yu ñu jotaayee rek sëñ Ibrahima mii mu sëñ Cheikh Aliou bu mu Daaru Nahim day ñëw ñetteel ñu dama koy wax ni ko tund wi ginnaaw yàlla yow ak sëñ Ibra yéen a tax ma ñeme loolu dama ko wax moo ni ma moo ne man de toog naa ma toog sëñ Ibra toog sëñ Ibra ni ma tund wi ak sëñ Bass yéen a tax ma ñeme kon dafay mel ni maanaam yéene yi ak jubluwaay yi
ak bëgg-bëgg yëpp benn la yàlla dimbali ba ma leen wax ne ñun ñett dafa am lu rëy loo xam ne suñu borom daf ñu koo sant ci ñu war koo dox ci tund wi mooy fexe ba kóllëre gi nga xam ne moo boole woon mag ñi kóllëre googu nga xam ne xëy na jamono tolloon na foo xam ne amoon na lu ci bari loo xam ne xawoon naa raaf waaye yàlla may ñu dimbali ñu ba kóllëre googu ñun ñii ñu mën koo mottaliwaat loolu nag ñi ngi ciy sant yàlla ndax kenn ku ci nekk rek la la ci war ci ab taxawaay yaa nga cay dox yaa nga cay bay sa war sa képp laaxi kàttan kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi suñu borom gën a dëgëral ab taxawaayam gën a guddal aw fanam yokk wéram ba mboolem yéene yi nga xam ne waajuram yu baax ya amoon nañ ko mu mën a mottali yéene yooyu waaye di ko ñaanali suñu mbokk bopp bi nga xam ne suñu xarit la ni ñu ko waxee léegi nga xam ni foo gis kenn bu defee ab diir rek da nga gis ñun ñett ñëpp ñu daje muy sëñ Ibra nga xam ni moom it taxawaay bi fi sëñ Cheikh Aliou sëñ Aliou amoon ko fi moom it taxawaay boobu rek la am ci tund wi nekk diggante Daaru Nahim waaye nag di ñëw di ràbb maanaam diggante Daaru Nahim diggante Dendey duy sang lépp loo xam ne xew-xew la ba fi mën di xew boo demee di nga ci gis sëñ Ibra mi di nga ci gis sëñ Galas mi kon li ma wax léegi ni maanaam dañuy jokkale kóllëre yi nga xam ni moom la maam yi sanc moom la maam yi nekkoon ci gox bi am kóllëre yooyu la ñuy ràbbale nag ñu ngi sant bu baax loolu rek liñ si bëggoon yëkkat ci ay kàddu suñu xol sedd na lool yàlla defit ñu ñëw fi ni si tuuti rek li may wax ni nit la koo xam ni dafay jokk lu bari ci diggante mag ñi ak doxin wu rafet la koy firndeel mooy dañoo toog rek monsieur le maire Demba Diouf fekk ñu fi nga xam ni moom it gox bi yàlla dafa dogal mu bokk ci gox yi mu yilif waaye doonaat fi ab taalibe it waaye yemu ca maanaam fépp fu mu dégg lu baax rek day dem jokk ko lere googu moom it ñëw fekk suñu ci jataay bi xam na moom it ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàccuwaayam ak mbokki boppam yi nga xam ne ñoom la àndal nga xam ne suñu njabootu bopp ñu ngi ci muy Pape ak sëñ Bale kon nag loolu rek lañ ci bëggoon a jot ci ay kàddu ñu ngi sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñaan suñu borom mu may ñu déwén ak jàmm ñu teewaat ko te kenn bañ a manqué képp ku fi indi aajo suñu borom fajal la aajo jooju képp ku fi indi jàngoro suñu borom teqali koog yow bi jaaxi Seydou barkeb Seydina Muhammad waaw jërëjëf. toog di ma xaar waaye nag sama nijaay ji fii li mu fi def mi ngi fi de bis bi lañ ne woon ku fi ñëw yokku ba yëg ko man de yokku naa te bëgg naa ñëpp di ñëw di yokku ndax ba ma njëkkee seet si sama kër oo ma lu ma laal mu julli ma daw nëbbutu waaye xam nga ñoom borom lépp lañu wari feneen àbb ak ba sang andi wallaahi yaa ma seede mu ree ni ma soxna si gis naa ngay toppatoo fu ma julli waaye boobu coono jeex na yaay joxati nit ñi ñuy julli waaye dootoo àbb kenn lu nekk fi nga ne dina la fi fekk ma xam ne nag ab jullit moom su toogee ba siyaare ji yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne buñ ne ko yokku nga yëg na ko yaakaar naa ku jógee Madina ak Midina keroog ba may ñëw defe naa andi naa walis yu ñuy jullee ñu bari jox naa leen i jullikaay kon nag barke boobu moo tax gisoon ngeen ma fii ma ne waaye du ma dem te du ma ko fi waxaat ndax kat daf ni njiglaay la dañ ko doon wax di ko fekke yéen ñi koy dégg yal na ngeen yokku sunu sama rakk ji ci daraje Serigne Fallou macha allah yal nañ ko fi yàgg a fekk te fanam gudd loolu lañ koy ñaanal waaye loo xam ne sëñ bi batale woon na ko ak man matal na ko yàlla mi motalee tey dimbalee ci daraje Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ma demoon yàlla na dem ba ci béréb boobee ma dem woo naa ko fa ñaanante na ma dem ci Sidina Muhammad yéen ñii fi ne sax ku ci bokk woon nañ la ci woote bi jërë ngeen jëf dama ne woon du ma ñibbi te ñëwuma fii laa toogoon waaye ñemewumaa ñibbi te waxuma fi lii ndax at mu ne ma wax ko fi fekkee déwén xéewal yi di yokku alhamdulilah yàlla na ngeen ci bokk waaw jërëjëf loo waaw jërëjëf sant na bu baax jërëjëf ndeysaan jërëjëf seen xol sedd na bu baax jërëjëfati jërëjëf bëgg nañ lool jërëjëf sant nañ baax a baax jërëjëf tarikàlla waaw ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah
fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah jàpp nañ leen loolu muy seen xel dal waaw kon nag alhamdulilah wala mi ne bi nga ko firndaalee jàpp ko ndax nit mën naa jóg ngir bëgg dara sax mu xaw koo jafe wala kam koy bëgg xañ ko ndax xañ yi mooy lay waral xañ ba mooy ci yëg-yëg waaye yow de xañoo sa bopp kenn ndax li yëg-yëg mënu ko wees kenn ku ne xam na li xew jamono bii kenn xam na bis say jii kenn xam na li aju ci yow ak heure bi nga ñëw kon bàyyi nga lu bari mu ñor la ñor gum la ñor ba tax nga ñëw wuy suñu ci bis bi loolu di jur lu rëy ci lu jàpp nag lu rëy lu jàpp bu wér a wér a wér waaw lu am solo waaw lu sedd suñu xolit nag kon nag ñu ngi lay ñaanal bu baax yàlla suñu borom gën laa taxaw ba liggéey bi nga xam ne ci nga nekk ci fareef askan wi di ko liggéey ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ci barke bis bi suñu borom defal la ci ay tawfeex ak i ndam ay ndam seen bopp lépp ci barkeb sëriñ bi sunu xol sedd na bu baax may ziare bu baax a baax di santaat Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fii te ànd ak wér di ko ñaanal aussi la xalif général de Baye Fall di ko ñaanal képp ki nga xamante ni rek kilifa diine nga kilifa aada fii ci Sénégal di rafetlu invitation Serigne bi ak ñëw bi li ci ëpp solo moo yëg-yëg bi ñu ko yëgalee xoolu ne ay xale lañ ci zaahir xoolut ne sunu koom-koom demewul noonu mais kóllëre moo ñu indi fii nii sunu diggante ak moom mu nekk loo xamante ni lu ñu touché la loo xamante ni sori na si ñun lool ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di ko ñaanal sunu borom bi nga xam ne moo amuk fay ak ki ñu defal bés bi sunu borom yokkaat ay taxawaayam parce que li muy wax si ñun moom moo nekk si moom parce que képp kilifa boo xamante nii rek ay xale lay yor te xale yooyu yëpp daf leen teg si siraatal mustaqim si yoon boo nga xamante ni doo sonn kon donc jàpp naa ne moom moo ñuy sàmmal njaboot gi ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di wax askan bi yëpp que ne taxawaayam rafetlu nañ ko di ñaan suñu borom rek mu sàmm ko te donc gën koo suturaal donc ba ñi nga xamante ni mooy xale yu ko wër taalibe yeeg yooyu suñu borom yokk xéwal gi ak mën-mën gi ba ñu mën a def lépp li nga xamante ni dañ koy soxla parce que ñun ñoom ñooy sunu sak kon donc bu ñu demee ñoom ba am yëg-yëg si yow rek c'est parce que loolu mënatoo leen fay kon donc ñi ngi sant bu baax a baax di sant jëwriñ Pape mi nga xam ne ak ñoom Moustapha Thiam ak ñëpp nga xam ne ni dañuy taxawu sëñ bi donc di leen santaat bu baax a baax di leen gërëm jërëjëf. ba mu demee ak léegi xam nañ la mu fa doon def am na fa njariñ kon yéen ñii fi des noo ngi leen di tàllal suñuy loxo ngeen ñaanal nu te yàlla tax ak yonent bi ak jëmmi Cheikh Ibrahima Lo foofu laay wàccee samay kàddu ndax li duuf lépp xajul ci cin li ngeen baal ma àq. asalaamaaleykum Serigne Fallou Lo mbokki Mbodiène góor jigéen mag ndaw kenn desul ñépp am yéene ñëw bokk ak yéen bis bi ñoo ngi leen di ñaanal yal nañ fi yàgg ñëw te yàgg leen fee fekk te lépp luy sunu yéene ci bis bi ñoo ngi sàkk ngeen ñaanal ñu ko ba yàlla defal ñu lu kawe sunu njort muy dëggi taalibe ak jekku ndigal wér gu ànd ak wérle noog njaboot gi am ngeen ko man ngeen ko ñoo ngi leen koy dagaan sëriñ bi nag wax ci yow jafe na waaye wax ci yow yomb na sëriñ bi kilifa gu nekk laa sëñ ta wax ci moom waaye yow sëñ na maa wax ci yow ndax am naa lu ma xam ci yow sëriñ bi man bir na ma ni
sëriñ Touba rek la ñor kenn déggu la ci lenn lu dul sëriñ bi te am naa ci firnde bu wér kon su mbooloo mi taxawee ànd ñëw am xërte ak kontaan ak xam fi nga toll ci sëriñ bi ñu fas yéenee ànd ak yow sa bis bii kon loolu man sañ naa cee wax ci ni sëriñ bi li ñuy sàkku ci moom lu ko raw mi ngi ci moom yal na yàlla gën a guddal fan wi gën a wéral cër yi ñu yàgg ànd liggéey bi sëriñ bi yal na la yàlla musal cim ndog ba fa nga bëgg a àggale liggéey bi nga àggale ko lu gën a kawe sa njort dañu lay sagoo di la tiitaroo ci anam bépp ndax kilifa gu mat kilifa dafa yombul ci jamono jii ñu nekk kon bu ñu ko yàlla defalee kon war na noo santaat yàlla julli ci yonent bi sant sëriñ Touba sëriñ bi mbooloo mi day yéene juñ am ci yow ak bëgg gun am ci yow walaay hasim lottu nan ci béral ko nit di ko gis yàlla rek moo ko mën a xam waaye yàlla mi nga xam ni umpulewul dara te tëlewul dara ñoo ngi koy ñaan mu gën a dëgëral sab taxawaay yokk saw fan wéral say cër te barkeel la yàgg sa njaboot ak mboolem taalibe yépp li ab taalibe di soxlawoo ci sëriñam mat nga ko matale nga ko lu ab taalibe war a def ci diggante sëriñam lottu nanu ci te loolu lépp da nga nu ko ëmbal kon sëriñ bi yaa ñu xajoo ci sa biir baax gi baaxaale nu ñoo ngi ñaan loolu yal na yàgg ak njaboot gépp sëriñ bi jataay bi yàgg na te li duuf ci nag wi xajul ci cin li waaye ñoo ngi maase di feddiliwaat sunu kóllëre ak yow sunu taalibe ak yow sunu bokk sëriñ bi ak yow di ñaan loo ci yéene rek yal nañ ko bokk fekk ci barki sëriñ Touba ñun nag dañuy sant di gërëm sëriñ Modou mii sëriñ Modou Lo wax na ni nga ko jàppe ak ni nga jàppe ak njabootam xam na ko gis na ko te sonnoo ci tayiwoo ci bis bu ne yaa ngi nemmi ko di woote te bu la neexoon doo ko def waaye li nga ciy def nee na mënu koo tudd day loo xam ne rek da koy junj ci mbooloo mi gën koo seereel mbooloo mi waaye nee na amul sa fay nee na la nga ko yéene ak njabootam nee na yal nañ ko bokk fekkee waaye nee na moom it lim la yéenee yal na ngeen ko yàgg ànd ci barkeb sëriñ bi maa ngi tuub bu baax nag di jégglu li nga xam ne moom lan ma doon jotal lottu naa ci waaye sa mbaax gi moo ma dimbali ba lu ma ci xor-xor rek sa jëmm jee tax jërëjëf loo yal na nga fi yàgg te wér jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko sama borom yàggal suñu kanam te wéral ko. sëñ Amdi Xadi xalifa bu Baay Faal yi yàlla na ko si àll sama borom yokk tawféex te gën ko fee yàggal te wéral ko te yàlla wéral ñu guddal suñuy fan ñun ñëpp taalibe yëpp. maa ngi dogal ngànt nag bu baax a baax lii da di ndigal rek ci man te mënut a ñàkk moo tax ma ciy jéem waaye maa ngi tuubal murid yëpp man la Mourou Mamoun nekk jëwriñ ci daayira Nuuru Daarayni bi nekk ci biir kër sëñ bi te sëriñ Fallou Lo di kilifa gi ñu ngi ñaanal sëñ Fallou sama borom guddal fanam bu baax yàlla ko fi yàlla yàggal yàlla na ko yàlla wéral moom mbokki taalibe yi ñëpp maa ngi tatagal bu baax di sargal waa daayira Mbodiène ndax ñoom lii ñuy def sëñ bi ak kóllëre gi ñu amal sëñ bi man damaa jàpp ne waa daayira Nuuru Daarayni ñu ko defal ndax bu ñu yàlla mayee sang bu mel nii am yitte ci ñun bëgguñu lool jàpp na di ñu teete di ñu dimbale di ñu jaarale ci yoon bu baax képp kuy ànd ak moom ci kóllëre rek jàpp nañu loolee ñun nga ko defal kon ñu ngi leen di sant waa daayira Mbodiène bu baax di leen gërëm bu baax di ñaan sama borom nag yàggal seen ànd bi te wéral ko yàlla defal leen fan bu gudd may leen ay xéwal yu yaatu di wax ne bëgg nañ ci lool ci ni ngeen ànd ak sëriñ bi ndax sëñ bi moom dañoo mënta wax ci moom lu bari ndax fi mu nu féete su ma ko waxee rek yéen waa daayira Mbodiène ñu toog sax da ngeen koy mën a seede ndax moom yàlla melloo ne ko ni mu ko melloo ba pare te loolu di tawfeex muy ñëpp la am seen jot ñëpp la yëg
ñëpp la am seen maam seen yërmande loolu moom képp ku jaxasoo ak moom rek yëg nga ko loolu nag ñoo ngi ciy sant bu baax a baax sëriñ bi di ko wax ne taalibe yëpp koy bokk rafetlu waa daayira Mbodiène gii mën nañ koo seede te waa daayira Nuuru Daarayni gi ci biir dañuy dëkkee di ko seede kon nag sëriñ bi yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla wéral la yàlla na yàlla tawfiixal la ñun nag danoo mënewul wax lool waaye xañ na da di ndigalu ci ñun mënutoon a ñàkk jóg rek waaye ñu ngi jégalu bu baax a baax tey tuub wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wax ji day ndigal rek bett ma waaye dana ànd ak sunu nijaay di sunu mbokk di sunu wóllëre muy tudd yàlla te gaa yi tudd yàlla mënuñu ko loo dama bëgg nga dogal ko ñu ñëpp di ko dégg jàmbaar la te kenn mënu ko te am na ci yéene dama bëgg nga dogal ko ñëpp di ko dégg alaaji jógal doonte ñetti kaddu la nga tudd yàlla na ko ñëpp dégg. la ilaha illallah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax nuyoo boobu yi ñu ngi koy teg ci loxol sunu waajur yi toog ci sunu wet nga xam ne moo jiite jataay bi yéen waa daahiratu Touba Mbodiène gi yépp suñ tuddee Baye Cheikh Anne mi toog day mel ni tudd nañ sunu baay ya nga xam ne ñoo nekk foofee ci Mbodiène ñëpp suñ te jógee ñu tudd sëñ Ousmane Mbodj mii nga xam ne jëwriñ la ci daayira bi bu ñu tuddee Ousmane kon day mel ne tudd nañ ñëpp kon kenn desul dem ak cant lool sëñ Modou kàddu yi dégg nañ ko sedd na sunu xol jërëjëf loo waaye loolu ngeen wax lépp rek ci yéen la nekk maa ngi leen di sant bu baax nag ci taxawaayu rafet yi nga xamante ne bii ne jamono bu nekk yéen a ñu koy taxaw te kenn ku ne xam na ne jataay bi nekkul ne jataay bu njëkk la lu yàgg lañu di ko def
ay at la kon loolu dëgg gu wér la kon loolu sëriñ bi rek a tax ngeen di ko jëf kon loolu sunu waajur wi nga xam ne moom ngeen di xool ci nun xoolul leen lenn ci nun lu dul sunu waajur wa muy sëriñ Cheikh Rama Lo yàlla sunu borom dalli leer sëñ Cheikh Rama moom it xoolul leen ci moom lenn lu may jëmmi Cheikh Ibrahima Lo kon loolu mottali kóllëre rek moo leen ci des waaye la leen ci waroon lépp jëf ngeen ko ba mat waaye nag kóllëre googi mooy li am solo nit ku nekk nit ku baax di ab jullit rawatina ab taalibe war ngaa fonk mottali kóllëre ginnaaw bu taalibe gi jàllee ndax loolu day loo xam ne ndénkaalal yàlla sunu borom subhanahu wa taala ndax yàlla moo wax ci alquran wa awfu bil ahd innal ahda kaana mas'uula kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bi leen sunu borom defalee tawféexi loolu yi ngeen jàpp ko di ko dox di ko sàmm ci sunu jëmm ji te noonu ma leen ko waxee rek loolu rek a ko waral kon maa ngi leen di sant maa ngi leen di gërëm maa ngi leen di ñaanal maa ngi sàkku ci ñaan ngeen gën a ñaanal bu baax ndax jataay bii kat rafet na taaroon na kon ak cant rek lan ciy teg ndax kenn ku ne xam na ne kon jataay bi yàgg na te yeneen yi ñu ngi ñuy xaar kon dañ koy tënk foofu rek ah ca la ci des ñu motulee ko ak ñaan ñu ñaan yàlla sunu moom defal ñu tawfeex ñu yàgg koo fekke ay màggal yi màggal maa ngi sant mbokki soxna yi ñëpp nag seen taxawaay rafet na lool ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax yàlla sunu borom taxaw leen te defal leen ay tawféex te sàmm leen sàmm seeni njaboot te barkeel leen te musal ñu ci lépp loo xam ne pakk la wala balaa lu mu mën a doon maa ngi ñaan ci yàlla ci barke bis bi sunu borom musal ñu ci loolu kon soxna yi seenu cant a ngi noonu soxna Mati kon bu la tuddee rek yóbbaale ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant bu baax nag ci teraanga yi nga xam ne jamono bu nekk waxtu ngeen accès lu njëkk a napp ci teraanga rek moo fi jiitu ci kër gi at mu nekk ren jii ci mujj seenum añe fi jiitu laataa genn xéewal ak seen xéewal yéen waa Touba Mbodiène moo jiitu ci man kon loolu alhamdulilah wa alamina maa ngi leen ci sant di leen gërëm sama xol daal sedd na maa ngi leen di sant bu baax di ñaan rek ñu teewee ko ay déwén bàyyi si suñu xol sedd na bu baax jërë ngeen jëf jërë jëfati déwénati alhamdulilah wa alamina bismillah jërë ngeen jëf sant nañ bu baax asalaamaaleykum la